hello Mega, mes amis Rita di Masai Balang Barangila Palmino Macky Sall mu la sunu àq dale yak Sonko du baax de ay waay Macky Sall baal leen ñu àq waay man waxuma dara li ma gën a metti mooy TikTok bi ngeen suspendre te ñun TikTok bi dañu siy kaf di ree di bëggal mag ñi di bëggal daw ñi amuñu problème kenn Macky Sall ngeen jël TikTok bi suspendre ko sunu fans yeeg ñëpp kan mënatuñoo gis ay waay dimbali leen ñun xamuñu lii xamuñu xeex xamuñu xulo xamuñu histoire Sénégal na am jàmm lañu xam bàyyi leen seen xeex yi ay waay bàyyi leen seen xeex yi ngeen nekkee di yàqal nit ñi Macky Sall Sonko juboo leen réew mi neex réew maa ngi metti di rek di dem de waay lépp ñu koy waxee waay Macky Sall Sonko ay waay baal leen ñu waay TikTok bi ngeen jël TikTok bi dañ doon foo di ree di kaf di def sunuy ambiance yu am jom ngeen jël ko suspendre ko ay waay li bu ye kay waxee te Macky Sall Sonko men ngeen nit ñi àq waay la kabasala rato isa Macky Sall sabali ay waay Sonko sabali dimbali leen ñu ngir yàlla bàyyi leen TikTok bi ñun to ñu nekk ci jàmm Sénégal amatul jàmm amatul salaam xeex Dakaru ñu ngay xeex di toj yëpp jàmm yi ñuy toj oto yi ñuy taal te Macky Sall jënd ko Sonko jënd ko ay waay man li ma ci gën a metti mooy TikTok bi ñu suspendre mënatuñoo am accès sunu compte yi billaay bu nu suy bu leen sunu àq dalee du baax de Macky Sall Sonko juboo leen ay waay àddina amul solo ku jekku da ngay baale Macky bu dee yaa jekku baalal Sonko sukkal ci Macky nga baalu ko àq liy jeex Sénégal xamuñu xeex xamuñu xuloo ay waay lii xamuñu lii ñun jàmm rek lañu xam ci sunu réew baal leen ñu dootuñu ko defati waay yéen ñi nekk ci TikTok bi di saaga ay ndey ngeen di xuloo yéen rek yéen a tax ñu suspendre TikTok bi da ngeen a yaruwul amuleen discipline nekk ci TikTok bi ku nekk di jaay làmmiñ bu rëy di saaga ay ndey lu nekk ngeen koy wax am ngeen ci part de responsabilité gis nga nag sama vidéo bere fag yaa xayti mu laa sax waru ko woon a am doy na waar